waaw maa ngi nuyu di sant di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa bi di Seydi Aboubacar Sy Al Mansour bu ñu ko nuyu njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp li mu wax loolu moo am kër gi taarixam barewul wala amul lu ñuy anniversaire wala di màggal yàlla dafa def ci mbaaxam mu indi woon fi koo xamante ni exemple la pour toute l'humanité te yaa ngi nii fekk ma ci jàkkaam ji ci zawiyaam bii ci barabam bii nga xamante ni lenn ko taxoon a jóg muy dëgëral waxu yàlla yee nit ñi ba bu ëllëgee ñu am gërëmal yàlla waaye ñu koy wax ci centenaire te boo xoolee centenaire dafa tombeek siècle te aaye alxuraan li ñuy bari benn aaye la ñu mën a fiiree ci tur lu ñuy tudde siècle mooy al asr te ñu ngi jëm ci asr ndax julli nañ juma dugg ci waxtu asr muy tàkkusaan kon Seydi El Hadji Malick siècle bi mu dund parce que da nga gis ñu naan la bu ñu koy firi wala asri ñu ngi gin ci temps maa ngi gis ci temps am ku ni maa ngi gin ci xarnu ci wolof mooy siècle mais saaroo lu mu wax illa alladina amanu wal asri inna al insana la fi xusr day wane kon Seydi El Hadji Malick Sy li muy wax ak li muy bind di ko joxe daanaka pour àdduna bi yëpp la nit te nag ci période boo xamante ni ñi ngi fil xusr maanaam ci crise ci jafe-jafe ci toroxtànge mu ni waaye nag illa lazina amanu ñooñu di nar a torox di nar a sànku mën naa ci génn ñi nga xamante ni dañu gëm te boo xoolee Seydi El Hadji Malick bi muy woote di bind di joxe di orienté di yar lenn rek ko taxoon a jóg mooy former jullit bu wóor te wér kon illa lazina amanu wa amilu salihat ci biir gëm ga ak wóor ga muy def loo xamante ni day nekk royeef maanaam sellal waxam sellal jëfam ba ku ko gis sopp ko moo tax mu ni woon comme yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi laa leen def muy royukaay moom dong laa leen royloo Maodo jël tànkam teg ko ci sunna beneen bi mu teg ko ci sharia ni Seydina Muhammad lu tànkam yaatu lu mu gudd man sama bos danaa ko teg ca kaw te duma ko teggi noonu la jëlee yonent bi def ko référence fexe ba la mu génne woon ci wàllu xam-xam mu gën ko biral jox ko askanu àddina bi ndax Maodo du Maodo Sénégal kese du Maodo Afrique kese Maodo humanité bi la illa lazina amanu wa amilu salihat te amanu ga ma ngi ko teg ci ragal yàlla ndax boo demee fële ca gànnaar dama koy faral di wax am na dëkk bu dañuy wax ittaqillah tara ajaban ka misla Seydi El Hadji Malick ragalal yàlla foo mën a toll ni El Hadji Malick te dafa jaaroon rek wan leen ab taqwa bu wóor boo xamante ne dem na ba ñoom naar yi ñu jël ko muy référence moom Seydi El Hadji Malick léppam dafa moytu woon nettali nañu ba tey wax ni fii am na ku fi jóge Dakar bi muy dugg gaar ba fekk autorail di dem mu xam ne bu demee di jënd billet autorail dina départ mu dugg ci biir autorail bi te yorul billet naan yàlla na ma yàlla suturaal ba kenn du ma contrôler ci barke Seydi El Hadji Malick contrôleur bi di ko romb rek ba mu dugg Tiwaawoon wàcc kenn laaju ko billet mu ne alhamdulilah ci sama góor gi ñëw di ko nettali Maodo ni ko kon paasoo bi ngay ñëw mu ne ko déedéet lépp ci sa barke rek si mu ne ko déedéet ci barke seytaane kañ dellul gaar ba nga jënd billet retour nga ñëw ba fii ma xotti ko sa kanam wala nga xotti ko sama kanam ma doog a jëflante ak yow lu ko mooy du ma ko mën xoolal rek ci moytu kon musuloo nangu ci amilu salihat boobu lay wax lu rafet jëf lu sell dafa selloon ba dara musul raxe ci dundam ak ci la mu yor Maodo musul jël alalu jàmbur musul la compter ci doomu adama bañoon na ko ba mu indee téere bi indi jàkka ji lan la ci teg tool pour am indépendance personnelle vis-à-vis ci ñi kilifa yi newoon ci réew mi muy administration bi ak taalibe yi ndax daawul leen sonal bi mujj wa tawasaw bil xaq dëgg xulil xaq walaw kaana murran waxal dëgg te du wax kese jëf ko même bu fekkee da ngay dee Maodo lu mu wax dëgg la ndax charia lay jël teg xam-xamam dafa tolloon ci ni buy indi dara lu indi wuute ci diine day wax ni diw lii la wax waaye man lii laa wax te fii laa ko teg kon loolu mooy li nga xamante ni
moom moo ko mandargaal watawaasaw bi sabr xamoon na ni nag jamono day metti te yoon wi mu jël xam na ni dina ci wét mu ñaan wedd te def wéttal sunna alaa ya rasulallahi ya afdalal wara fa ha nahnu fi diixin shadidin tarakumi moo ko wax kon ba muy xam ne jamono ji dana ci wét ndax jël charia nee na mi ngi mel ne nga ngëpp dunda charia te doo ko moy doo wëlbatiku doo dellu gannaaw doo yox-yoxi nee na mi ngi mel ne nga ngëpp safara bu xonq mu lay lakk nga bañ koo bàyyi te jamono ji foofu la ñu tolloon ca jamonoom rawatina ak jamono ji mu nekk ci ñun nag benn leçon am na nit ñoo xamante ni ña ngay dund ci seen biir bàmmeel ya ahyaun fi xubuurihim ku ñëw fii ma toog nga xamante ni mi ngi nii tëdd sama gannaaw xam nga ni kii dem na mais mi ngi fi te noonu la fi nekk ba ilal abad ndax dafa jëloon yàlla def ko wéeruwaay te kooku du fi jóge allahu xayun la yamut te ku roy ci moom it xayun la yamut waxin la mooy seen tur du fay ndax la ñu liggéey dana am ñu ko perpétuer ba ilal abad loolu la yàlla def mi ngi mel ne Seydi Hadji Malick demam démb la te pourtant 1922 ak 2022 mat na 100 ans mais ku xool ni mu dund day mel ne démb la dundoon mais fexe na ba dundam lépp di njariñ loolu dañ ko koy santé kon daal centenaire bi nekk na loo xamante ni war nañ am taxaw seetlu xool li mu bind fexe ba nit du yóbbaale bàkkaar buy dem wuy ju boroomam te waxoon na ni la koy may gannaaw ba nga sartoo ci juróom yi boo ko mënee na nga taqoo laab na nga taqoo salaatu ala nabi surtout salaatul fatiha te wax na ni ku ko taqoo yàlla dina defar sa àddina fóot say bàkkaar boo dee dem aljanna te loolu rek moo fi indi nit jaamu yàlla nga ñëw mu teral la te jox nañu yoon wi jox nañu moyen bi mooy nañu julli ca waxtu def ko ci mbooloo ñi nekk ci tarixa tijaan nañuy fonk seeni laazim fonk seen wasifa mbooloo te saxal salaatul fatiha te loolu tijaan bi kese moomu ko salaatul fatiha salaatu jullit la te day fóot bàkkaar day régler ay soxla te ñaar yooyu rek ñu tax ñooñu ñoo nekk ci àddina bi taq-taqu bàkkaar ak coono jamono te salaatul fatiha da koy saafara mu bàyyeel ñu ko fi neewoon ci nag sax ci beneen bi itam daawul nekk sëriñu biir néeg Maodo danaan jàngale ci biti bu julli jotee mooy jiitu ca jàkka ja taxaw ca sàppe sa bu jiitewul wasifa bu jotee wala xadara mooy lal bokk ak nit ña toogaay ba muy éducation par l'exemple daawul tëju ci néeg bëkkin taalibe yi du ñu xam lañ ne ca la mu nekk ca néeg ba di ko jox cër bu mu amul wala moom mu réere taalibe yi ñu ko dénk ba du leen contrôler danaa nekk ak ñoom ñu koy contrôler mu leen di contrôler te nag njàngam dafa daj parce que bi mu xamee ni mënul dem fépp ndax fi yàlla mën a ne dajale ko moom rek ko am moom yàlla ci la fexe ba ñetti gox yi nga xamante ni fa la taale la mu taal mooy jàng yu rëy yooyu muy Njaarnde Tiwaawoon Jaksaaw gannaaw ba mu jaaree Ndar ak Dakar dafa dajale doomu Sénégal yëpp foofa kum ci jàngal waxoon na ni leen man day mënuma def ñëpp sant si waaye mën naa ku ma pare ci yow nga nekk Maodo waaw te def na ko mu jël nag ba ñu paree ba formé leen ku ne mu dellu la fa nga jóge mais bi ca bu solo xanaa xam moom Maodo soxlaam yëpp Dakar la woon Dakar moo doon yitteem parce que dafa amoon benn mysticisme bu nekk biir Dakar le caractère mystique Maodo xam na ne Dakar mooy seule ville ci Sénégal bu am ay île île de Ngor île de Yoff île Madeleine ak île de Gorée mu xam ni kenn tax yàlla bind lépp te lu am ci moom la muy Seydina Muhammad mu jël xuruf yi nga xamante ni ñoo composé Muhammad tas ko ci île yi miim bi mu yóbbu ko Yoff xaa bi mu yóbbu ko Ngor miim bi mu yóbbu ko île Madeleine del bi mu yóbbu ko île de Gorée te da koo bindulu ñu suul ko fa loolu mbir la moo taxoon mu am possibilité téye tubaab yi ba kenn mënu ko xoxatal ndax lu ne yàlla lay jiital te loolu mosu ko wane soxna Faa Wàddi wele yaayam fa mu tëdd fañ ko uufal am na benn xeer boo xamante ni ngambu ci la nekkoon xeer du luy du bàyyi ma du nit du jinne xeer la ba mu faatoo nit ñi gis nañ ni xeer wi semaine bu ne day déplacé wu di jege si fañ ko denc
mu koy def di ko def ba diir mu ñëw ba ca bopp fa ñu denc Mame Fawade Wele mu sës ko fa te kenn indiwu ko fa xeer waa fa indi boppam li may wax boo demee gaayee nga def ci reportage xeer ba Mame Fawade daan jàppe ca ngàmbu ci la ca toolam ma nga ca bopp fa ñu denc Mame Fawade ca bàmmeel ba et pourtant moo fa indi boppam te waa gaayee gisoon nañ xeer bi semaine bu ne weer wu ne ni muy déplacé woo ba ñëw ba foofa te armée ya fa mu ne nekkul ci dëkk ba et pourtant loolu kenn mësu ko wax parce que daf ko daan tere bugg ko mbiru yàlla la benn nit maam Samba Ngoti Lo ca Bandañ nee na bu ma tibbee suuf dinaa xam pepp suuf bu ne ban tur lay sàbbale yàlla waaye li ma ñaan mooy mu topp ci gannaaw Seydi El Hadji Malick dafa mënoon lasraar di def lu ko neex moo doon ne ko kon nag Seydi El Hadji Malick daray kiraama moom dara nekku ci woon waaw bugg ko woon mosu ko bëgglu mës na ñëw di def affaire kiraama maam moo doon ni ko yow da dégg naa ci lasraar da nga ci am yu bari mu ne ko waaw nañ ko bàyyi ak yàlla yooyu yëfi yàlla la te def yëfi nit xanaa xam nga kiraama bi gën a rëy ci yàlla mooy tegu ci yoon yi bañ a wàcc te ci la Seydi El Hadji Malick nekkoon waaw moom moo wax ni wala góor gaa ko wax ko bind nee na dafa sol yëre yu weex jaar ci goudron ba jeexal te dana taxul Allah kon kooku moom la ñuy jéem a topp jaar-jaaram pour jëm ci dara pour jëm ko dunde mu nekk suñu yóbbal lim ñu bàyyil yóbbalu dund la boo xoolee ni mu firee alquran xam-xam ba kenn amu ko boo xoolee li mu wax ci yonent bi diggante nuuniya ak miimiya keneen waxu ko soo waxee li mu xoolal xurufu salaatul fatiha ni mu ko tëggee xoolal turu yàlla yi ni mu ko tëggee ci Taysiir nga xamante ni juróomi xam-xama ne ca biir Taysiir parce que Taysiir gisoo ko kenn ku ko gàmmoo dañ koy wee rek waaye lu tax mu tegle turu yàlla yi nii dem ba ci biir mu wàcce boppam indi boppam abdun zalilun faqirun la lu tax pourquoi waxul faqirun abdun zalilun pourquoi waxul zalilun faqirun abdun yooyu yëpp benn la mais lu tax mu tegle ko xam-xam la zalilun faqirun xam-xam la azizu qaharu walil musawiru pourquoi waxul musawiru azizu qaharu yooyu yëpp lam ko teglee turu yàlla yi dafa am science te lépp daf ko ndar képp woon téye ko moom Seydi El Hadji dem na ba benn moment mu wéet parce que amatul gu mu waxal ndax niveau bi mu nekkoon kenn nekkatu ko fi mais yooyu yëpp mu dellu gannaaw xam ni bu wàccewul boppam dugg ci biir nit ñi dañuy sànk wallaahi moo tax bi nga sëñ Yàlla Gueye waxoon ni ko yow de xanaa mursal nga mu ni ko waaw du ma waliyu mursal ndax am na mu ni ko waaw am xaw ma am naam déedéet waaye yéen moom ma la waliyu mursal laa ci yéen nitu yàlla la boo xamante yàlla du ko joxoon maanaam martaba mu wax ak nit ñi comme ni yàlla yonent yi amoon pour wax ak nit ñi ba tax na looloo tax mu ubbi xolu nit ñi dugal ci Seydi El Hadji Malick foo ko tuddee ñu ne radiyallahu anhu foo waxee ñuy laay jërëy laay jàkk naka si kër sa rëy na laay jëday riir si kër la wóolu doon na nëmbër Cheikhu Tijane et pourtant wanewu ko yàlla mooy def loolu boo ko defee ni mu ko bëggee mu defal la ni nga ko bëggee te moom dafa defee ni yàlla bëggee ba tax na mu quadriller Sénégal te yemul Sénégal soo demee Gambie da nga fa fekk ay muxaddama nga dem Mali di nga fa fekk ay muxaddam yoo xam ne moo leen formel boppam moom Seydi El Hadji Malick waaw boo demee ba Gabon sunu maam Ndari Mbay moo fa nekk ma nga ñu suul ca bopp jàkkay Libreville grande mosquée la mu fa tuubal ci ay Gabonais kenn xamul nu mu toll dem nañu ba Bakou fële ca Azerbaïdjan Maodo am na fa ay zawiya Albanie am na fa zawiya ay taalibe yoo xamante ne bu ñu jullee ba pare ñaanu wasifa bi ñu ñaan la ñuy ñaane kon kooku bu ko yàlla baaxee Sénégal ñu war ko gën a xam fexe ba dugal ko dans le système éducatif Maodo bu ñuy wax Jean-Paul Sartre ree daf may jàpp ndax l'être et le néant man professeur d'université la francophone la mais l'être et le néant bu Jean-Paul Sartre Maodo bind na bu gën a dense boobu Jazalul Xulub c'est l'existentialisme pur et pourtant niveau Maodo bokkul ak bu Jean-Paul Sartre sax parce que fa muy tibbee bokkul sociologie bii ñuy wax Ibn Khaldun wala Auguste Comte Maodo raw na leen yàgg na xoolal ni mu bëggee xam-xam maam Abdoul Aziz Dabakh Maodo tuddeewu ko benn mbokkam xam-xam a tax mu tuddee ko ki mu ko tudde xëy na suba am nu mu gisee diine bokkul ak li mag ñi gisee diine te ndaw la bugg leen a contredire
mais xam-xam jaral na ko bu dëgg jotee da koy wax pour xormaal leen mu noppi ba xëy suba rek di xool téere rek yam ci Ibris ni waaw man ni ma gisee alxuraan gisee ko sunna te lu bari ñu koy defee Sénégal mu juuyoog ni ma ko déggee góor gi ni ma ko gisee la ko gisee kon bis ni ki tey dinaa biral nag ni lii nit ñi def du noonu moom Seydil Hadj mu commencé nag di rectifier yéen a ngi def li du noonu nii la bu paree nag indi Ibris faf ba muy paree ci discours yooyu am ku ko dee ni ko maam Safietou Niang am na doom bu góor mu tudd ko maam Abdoul Aziz ka bind Ibris Abdoul Aziz la tudd cofeel tax maam Seydil Hadj Malick tudd ko maam Abdoul Aziz ci xam-xam te ñoom ñaar mosuñu gisante téeréem la naaw rek ak xam-xamam tudde ko kon koo koy Maodo deful dara ci hasard lépp lu mu def xam-xam a tax diina moo tax ngor moo tax bi mu ñëwee fii ci Tiwaawan dafa ni leen am ngeen fit ndax ceddo yi la fa fekkoon ni ceddo ñett la am fit kaddu ak ngor waaye dañ ko rafle ndax woddewuñ ko diine moo tax mu naxante ak ñoom ba ñëpp boo xoolee Tiwaawan léegi macha allah la mu waxoon ni dinaa former ñu santul si mais ku ma pare ci yow nga nekk Maodo ak foo mën a bokk Maodo ngay doon bu la jegee wala boo ko jegee kon loolu mooy li nga xamante ni mooy mbaaxu yàlla joxoon ñu ko muy koo xamante ni war nañu saytuy mbiram mu nekk trésor ñu gën ko jox nag gëddaam ndax Sénégal joxuñu ko gëddaam ni ñu joxulee gëdd Cheikh Oumar Al Fouti dañ leen a cof rek nañu leen téye nga xool kon Sénégal dina raw dëkk yu bari bu rawul dëkk yëpp ndax li fi am fii rek la am aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh